salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo dañu topp suñu ay émission sunu yaakaar am nañu tey mbég mu rëy amat nañu sax mbég mu rëy ñëwati ngir wéy si li nga xam ne moom lañ tàmbali si ay jukki si linjilu Insa almasi bi ñu nekk si linjil boo xam ne moom lañ dippee Luug te toll si saar fukk ak benn waaye si saar we ñu weesu saar fukk bi gisoon nañu li nga xam ne moom la Yeesu Insa almasi bi defoon waaye njàngale mu rëy woowu mu defoon si maanaam na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp te joxoon nettali nit ki nga xam ne dafa jóge woon dëkk bu ñu doon wax Samari te taxaw woon ki nga xam ne ni ay wëyu dañu ko dogale woon dóor ko futti ko nangu la mu amoon lépp ak njàngale ma ci Insa defoon gannaaw bu mu waxee ni ñaari ndigal yi ñoo gën a rëy bu njëkk bi dina nga bëgg yàlla sa borom ak sa xel bépp sa kàttan gépp ak sa mën-mën gépp teg si ne na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp te joxoon misaal boobee kon tey nañu wéyal ci suñu saar fukk ak benn tàmbalee si aaya benn mu ne am bés Yeesu di ñaan si benn bërëb bi mu noppee kenn si taalibe yi ne ko borom bi jàngal ñu nan la ñuy war a ñaanee ñi ko Yaxya jàngale ay taalibeem Yeesu ne leen bu ngeen di ñaan na ngeen ne Baay yal na sa tur di lu ñu sellal yal na sa nguur ñëw yal na nga ñu may bés bu nekk lu ñu dundee yal na nga ñu baal sunuy bàkkaar ndax ñun itamit dañuy baal ñépp ñi ñuy tooñ yàlla bu ñu teg ci yoonu nattu Yeesu teg se ne leen mi ngi mel ni nga dem seeti sa xarit sa xaaja guddi ne ko xarit lebal ma 3 mburu dama am sama xarit bu ma gane si te awma dara lu ma ko jox waaye bu kooku nekkee ci biir néegam dina ko ne bu ma lakkal tëj naa bunt bi ba noppi te tëdd naa maag sama njaboot mënuma jóg di la jox dara maa ngi leen koy wax su jógul jox ko li muy laaj ndax lu ñu xaritoo it ndax la ko ñàkk jom dina ko tax mu jóg jox ko lépp li mu soxla moo tax ma ne leen ñaan leen ñu may leen seet leen te di ngeen gis fëgg leen it ñu ubbil leen ndax képp kuy ñaan di nga am kuy seet di nga gis kuy fëgg ñu ubbil la bu la sa doom ñaanaan jën yow mi baayam ndax di nga ko bañ a jox jën jox ko jaan walla mu ñaan la nen nga jox ko jiit ndegam yéen ñi bon yéen a mën a jox seeni gone lu baax astamaak Baay bi nekk ci kaw dina jox xel mu sell mi ñi ko koy ñaan ba tey ci jukki bi am bés Yeesu dàq rab wullu naka la rab wa génnee lu ba daldi wax ba mbooloo may yéemu waaye am sa mbooloo ma ay nit ñu doon wax naan ci kàttanu Belzebul buur rab yi lay dàqee rab yi am ñeneen ñuy fexe koo fiir ba laaj ko kéemaan gu jóge ci asamaan tey firndeel yonentam waaye Yeesu
xam seen xalaat ne leen réew mu xeex boppam tas, kër gu xeex boppam gént. te it bu seytaane xeexe boppam naka la nguuram di mën a yàggee. damay wax loolu ndax ne ngeen damay dàq rab jaarale ko ci kàttanu Belzebul. te it bu fekkee ne damay dàq ay rab ci kàttanu Belzebul, seeni taalibe nag ci gan kàttan lañu leen di dàqee, kon ñoo leen di àtte. waaye bu fekkee ne ci baaraamu yàlla laay dàqee rab, kon nguuru yàlla agsi na ba ci yéen. su nit ku am doole gànnaayoo di wottu këram, alalam dina raw. waaye bu ko ku ëpp doole ñëwee daan ko fa, dafay nangu gànnaay ya mu yaakaaroon ba noppi séddale alal ja. ku farul ak man yaa ngi may xeex, ku dajalewul ak man yaa ngi tasaare. boo xamee ne rab wa jàppoon nit génn ci moom, day wër ay bérab yu wow di wut fu mu noppaloo. waaye bu ko du ko gis noonu danaan naa dellu sa sama kër ga ma jóge. bu ñëwee nag mu fekk këram ñu bale ko, defar ko ba lépp jekk. bu ko gisee nag mu dem woowi yeneen juróom-ñaari rab yu ko gën a soxor, ñu dugg sanc fa, ba tax mu jug nit kooko mooy yées njëlbeenam. bi Yeesu di wax loolu, jenn jigéen yëkkati baatam sa biir mbooloo ma ne ko, cey jigéen jëla ëmb te nàmpal la moo ko barkeel. waaye Yeesu ne ko, neel kay ki barkeel mooy kiy déglu kàddug yàlla te di ko topp. naka la mbooloo may gën a takku, Yeesu ne nit yi jamono ji dañoo bon. ñu ngi laaj firnde, waaye duñu jot genn guddul firnde Yunus. ndaxte ni Yunus nekkee woon firnde ci waa dëkku Niniw, noonu la doomu nit ki nekkee firnde ci nitu jamono ji. keroog bés penc, buur bu jigéen ba dëkkoon sa sud dina jogandoo ak nit yi jamono ji, yey leen, ndax dafa jóge sa catul àddina ngir déglu xam-xamu Suleymaan. te ku sut Suleymaan a ngi fi. te it sa bés penc, waa dëkku Niniw dinañu jogandoo ak nit yi jamono ji, yey leen, ndax bi leen Yunus waaree tuub nañu seeni bàkkaar, te ku sut Yunus a ngi fi. ba tey Yeesu di wéyal mu ne, kenn du taal làmp ba noppi di ko dugal ci kàmb walla di ci këpp leket. daf koy wékk ngir mu leeral ñiy dugg. mu ne bët mooy làmpu yaram. bu sa bët wéree, kon sa yaram wépp leer. waaye bu sa bët woppee, kon sa yaram wépp lëndëm. moytul, ndax leer gi nekk ci yow du lëndëm. kon bu sa yaram wépp nekkee ci leer te amul genn wet gu laal ci lëndëm, dina leer naññ, mel ni teeraayu làmp te rey ci sa kaw. ba tey Yeesu di wéyal. bi Yeesu waxee ba noppi, benn pharisien wax ko mu ñëw lekk këram.
Yeesu dugg ca kër ga toog sa lekkukaay ba. Pharisien ba nag daldi jaaxle bi mu gisee ne Yeesu raxasuwul laata muy lekk. noonu borom bi ne ko, waaw yéen pharisien yi, yéen a ngi setal bitib kaas bi ak ndab li, waaye ci biir dangeen a fees ak kàcc ak mbon. yéen a ñàkk xel. xanaa du ki feebar biti moo defar biir, itamit raxas leen li nekk ci biir te seen lépp dina sell. yéen pharisiens yi dingeen torox ndaxte yéen a ngi sàkk asaka ci naana ak ruu ak lejum bu nekk, waaye sàggane ngeen njubte ak mbëggeel ci yàlla. loolu ngeen war a def. waxuma nag ngeen sàggane la ca des. yéen pharisiens yi di ngeen torox ndaxte sa jàngu ya toogu ya féete kanam ngeen di taamu te bëgg ñépp di leen nuyoo ñaari loxo ca penc ma. di ngeen torox ndaxte dangeen a mel ni ay bàmmeel yu rafet ba nit ñi di ci dox tayuñu ko. kenn ci xutbakat yi ne ca tonet ne, kilifa gi, boo waxee loolu yaa ngi ñuy xas ñun itamit. noonu Yeesu neeti leen, yéen itamit xutbakat yi di ngeen torox ndax dangeen di sëf nit ñi say yu diis, waaye du ngeen nangoo laal sëf bi sax ak seen ceti baaraam. di ngeen torox ndaxte yéen a ngi tabax xabruy yonent yi seeni maam rayoon. dangeen di seede noonu ne ànd ngeen ak li seeni maam defoon ndaxte ñoo rey yonent yi. yéen ngeen tabax xabru yi. loolu tax yàlla mi xam lépp ne dinaa leen yónnee ay yonent ak ay ndaw. ñenn ñi dinañu leen fitnaal rey leen. kon nag yàlla dina mbugal nit ci jamono ji ndax dereti yonent yi ñu tuur. ba àddina sosoo ak léegi, la dalee ca Abel ba ci Sàkkari moom mi ñu rey ci diggante saraxlukaay bi ak bérab bu sell bi. waaw, maa ngi leen koy wax, yàlla dina mbugal niti jamono ji ndax loolu. yéen xutbakat yi di ngeen torox ndaxte yéen a yóbbu caabi xam-xam. dugg leen cité ku ci bëgg a dugg ngeen tere ko. bi Yeesu génnee bërëb booba, pharisien ya ak xutbakat ya ëmbal ko mer di ko seetlu ci fànn gu nekk, di ko yeeru bëgg këf waxam bu awul yoon. kon mbokk yi, jukki fukk bi ak benn mu ngi noonu ngeen ko gisee. Yeesu jàngale ci wax ci itamit yu am solo. kenn du taal làmp ba pare di ko nëbb, di ko def ci kàmb wala di ci dëpp leget. di tontu itamit ci ñi ko doon laaj firnde te mu jox leen firnde Yunus, maanaam ni Yunus defee woon 3 fan ci biiru jën ba
noonee la moom Insa fas yéene woon def 3 fan ci biiru bàmmeel ci biir suuf te gannaaw loolu mu dekki. waaye ñu gis itamit li nga xamante ne ni wax na ko kilifa diine yi nekkoon ci jamonoom, ndaxte pharisiens yi ak xutbakat yi ak saraxakat yi mooy leen dégg ñooy kilifa diine yi, ñooy ñi jàngoon te yoroon yoonu Musaa doon ko jàngal nit ñi doo leen teg ci yoon, waaye ñoom ñooñee doon ñu dundee lu méngoo lañ doon jàngale. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, fii la ñu yem tey ci suñu jukki 1 ci Linjiilu Insa almasi bi ñu tuddee Luug, di wax ni ngeen ko baaxee di def. seeni laaj mën ngeen ñu ko bind wala ngeen envoyé vocal ci suñu numéro bii ngeen di gis ci WhatsApp te dinañ leen ci indil ay leeral, wala ngeen def ko itamit ci ay commentaire bu ko defee ñu indi leen ci ay leeral. di leen wax jërë ngeen jëf, na leen yàlla barkeel ñu, yàlla sàmm leen te yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm te yàlla wàcce sotti jàmmam ci suñu réew mi Sénégal. jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki. jërë ngeen jëf.